j'ai 65 ans. 21 ans, j'ai 1 million. Diakarona ak socialiste xex ak ñom ci tanor ba falu 98. Diakarlo PDC ba falu ñaar yoon ci seen kaw. Ablaye Wade tek ma fenn. Ma xex ba fal Macky Sall gisuma len yeen bi may xex. Cette région la def ak mom. Fab sama alal jep def ko ci Macky Sall ngeen may saga. Dana Dakar sen nday yeen ñep ben par ben satti nek yi ministre directeur ku melne farba jay souf ci di lek dana xarfal sen bay ma ñep ndayam mais ya xam nga depuis quelques mois deug la mais da nga yak sama der fenal ma ci ay radio ci lo xamul dara ma bayyi la nak bamu jot ndax yow bi may wax ci affaireu guerte gi farba ngom mi wax dañ ko jox guerte mu jay ko Mustapha Niass Cheikh Seck ay meru jabaram ka jox nañ ko 40 tonnes matar job bu gatt bobu nga xamne mom lay andal ay centaines de tonnes mu jay ko may sa sele ñay jox nañ ko 70 tonnes jox sele ma nek fele 10 tonnes yow joxuñu la wax na la ko nga tok dima saga di wax lu la neex ma tok ba legi nak may ñap sanday te do ci man dara damay Dakar sanday demal ci procureur sa datam day pour ma baye la da nga dem wedd li nga waxon ci radio télévision bi ak farba ba da nga ñew fukk sama kanam poup xamne duma sa morom bay duma sa morom mam sa asken wep sama dal la len gel ndax damay werd di jaamu yalla te duma nan sangara duma moy te duma fen te regaluma Macky Sall mënuma ébranlé Marème Faye mënuma ébranlé dama andon ak ñom ci ngor légui xex bi déclencher na dañu xol ba xam fan lay mujj ndax yeen du ngeen gor lima liggey CDAO ngeen dem dima dooral ak di kat sen nday di wax lu ngeen xamul dara CDAO ku fa taxaw ni ma dollar jël na ko fa ma xoti sa bajom nday man Afrique ma ci gëna kling waaw Macky Sall mako gëna kling ay ministre mako gëna kling Macky Sall mi ngi trainer des casseroles mok ñi mu andal bo ma jété ma xoti sa datam nday xalé séxal la ko ci mbéd mi sa lafal nday yak farba.